Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indil information yaa temps réel ñu dikk ak yéen ca l'accident bu metti ba am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaffrine la l'accident ba daal di xewee mu nekk accident bu metti lool mu bëri lool ñu ca ñàkk seen bakkan ñeent ci ay doomu aadama daal cay ñàkk seen bakkan mu nekk mbir mu doy waar mu nekk la nga xamante ne moo di war gaynde ba daal di daw ba dal ci kaw loolee nga xamante ne moo di ab camion moo waral nag ñoom ñoo ñee nekkoon ca war gaynde ba daal di am ñu ñàkk seen bakkan daal mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool mu nga xewee ca diwaanu Kaffrine la ñàkk bakkan gu méttee métti accident boobee nga xam ne am na sax benn cas boo xamante ne moo nekk cas grave nekk la nga xamante ne moo di ci hôpital bu Kaffrine mu métti lool ñu leen di jaal ba noppi itam di leen masaw mu nekk accident bu méttee métti am foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Kaffrine ñu wéyaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Ndar Géej la ñuy wutali Ndar Géej ñu nga nekk ci ab dëj bu méttee métti ci ab artiste sénégalais bien aimé boo xamante ne daana joué ci théâtre yi nga xamante ne ñu nga doon xewee foofee nga xamante ne moo di ca Ndar Géej mu daal di ñàkk ba kanam nekk une grande dame ñu di ko jaal képp koo xam ne yaa nga dëkk Saint-Louis waaye képp koo xamante ne doomi Ndar Géej nga mauvaise nouvelle pour kooke nga xamante ne moo di Karim Xrum Xax moom Karim Xrum Xax ma nga xamante ne convoqué nañ ko foofee nga xamante ne moo di ci cybercriminalité niki mardi à partir de 10h moom moomee nga xamante ne nag moo di Karim ñu baree bari ñu ngi naan la sabab boobu lee plainte dina bokk ca kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ëttub liggéeyukaay boobee nga xamante ne moo di RTS moom moomee nga xamante ne daal moo di Karim Xrum Xax mënees nañoo jàpp ni niki mardi bii dina taxaw fa nga xamante ne moo di ca cyber ngir la nga xamante ne moo di boobu lee convocation ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi ana ñi nga xamante ni dañoo amoon amour bu yaatu ci fruit yooyee nga xam ne dañ doon jouer ci TikTok bi ñu baree bari di leen seetaan mu mel ni loolee nga xamante ne nag moo di producteur ba doon produire boobu les séries nag mu actuellement mu nga ca loxol yoon tëj nañ ko ci lu toll ci 5 ans moom ma nga xamante ni moo jëloon fruit yooyee nga xam ne moo defoon yooyu le montage doon ko jàllale mu nekk série yoo xam ne sénégalais yu bari waaye tam àdduna bi ñu baree bari dañu daan toog di ko seetaan ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi à travers Setsima TV. Félicitations à Mame Wallo nekk ab tiktokeur bu ràññeeku lool nekk ci tiktok bi di jaay moom ak doomam joojee nga xamante ne moo di Abi moom Mame Wallo moomee nga xamante ni niki démb ca la doon def la nga xam ne moo di ab anytime am di wane la nga xamante ne moo di joie mu ànd ci nag ak ay xaritam ay am di jàmmam gis nañ fa influenceurs yu baree bari ku ci mel ni Adji Mass waaye ku ci mel ni Mame Bassine Thiam mu mel ni ka dox loolu nag mooy ka nga xam ne moom moo di Lalaki Chou di Mama Vulgaire moom Mama Vulgaire ma nga xamante ni moo dox loolu ngir ka nga xamante ni moo di Mame Wallo di yaay ci ka nga xam ne moo di Abi ñu daal di koy delloo seen papa mu mel ni loolee nga xamante ni moo di boobu le sëy dafay amoon daal di jeex waaye tam moom moomee nga xam ne moo di Lalaki daal di cay dox ay tànk jéego yi tànk jàmm tànk salaam ba sëy ba daal di amaat mu nekk ci li nga xamante ni ñëpp a ngi koy rafetlu waaye sénégalais yu bare bare ñu ngi reprendre lu ni mel démb nag ceene time ba moom Mame Wallo jooy na bay bëgg a dee ndax itam témoignage yu neex ya nga xamante ni moom la koy xaritam doon jagleel waaye am di jàmmam képp koo xam ne teewoon nga démb ci bésam boobu ànd nga ci ak mbégte mu yaatu moom doomam joojee nga xam ne moo di Abi sax dëkkaa mujjee kottu ngir jooy ya nga xam ne moom la yaayam doon jooy doon ko massa mu mel ni sénégalais yëpp a bég ci moom Mame Wallo ma nga xamante ni delloon nañ ko ka nga xam ne moo di papay xale ya nag moom Mame Wallo nekk ku ràññeeku lool nekk ci TikTok bi ñëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal la félicitations à Sa Thiès lamb jure yi ja doon dox ni ki démb ci diggante Sa Thiès ak ka nga xamante ni moom moo di Modou Xarañ Lo mu nekk nag ab combat royal boo xam ne sénégalais yëpp a ngi ko doon xaar balay combat ba la nga xamante ni moo di kaddu ya ca yëkkati woon ay kaddu daal di bari lool rawatina ay sëriñ ku ci nekk di waat ñenn ñi nag doon wax ni dinañ dagg seeni kurus bu fekkee ni kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès dafa daan kookee nga xamante ni moo di Modou Lo mu mel ni sénégalais yu baree bari vaar yu baree ngi leen di dal ñoom ñoo nga xam ne ñoo yëkkati woon yooyu la kaddu di ko jagleel ka nga xamante ni moo di Modou Lo moom Modou Lo ma nga xamante ni nag Sa Thiès da koo daan jël bu leer nañ da koo duma daal di koy daan looloo nekk kaddu yenn nitu làmb yi waaye tam moom moomee nga xam ne moo di Modou Lo dafa daal di jug fa xasu wutali fa nga xamante ni moo di ca yoon waaw waaye kookee nga xam ne moo di Sa Thiès ak Balla Gaye 2 joie bu yaatu ba nga xamante ni moom lañ àndaloon gannaaw ba nga xamante ni moom Sa Thiès delloo na buum ca mboy ga daal di daan ka nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci ak lu làmb moom Modou Lo ma nga xam ne yor na roi des arènes bi lu yàgga soogu koo jox ni ki tey démb kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès sénégalais yu baree bari nee nañ waa Parcelles bu ñu tëddee du ñu nelaw ndax la waral lool mooy que ni li leen gën a nax mooy saay bu ñu dajee ñooñee nga xam te ni ñoo di waa Géejawaay ñu daal di leen di duma ba noppi itam daal di leen di daan mu mel ni secret ba Balla Gaye yoroon ba muy daan ka nga xamante ni moo di Modou Lo moom la Sa Thiès daal di yor ngir daal di daan kookee nga xamante ni moo di champion ba moom Modou Xarañ Lo ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari dafa mel ni démb dañoo big ca la nga xamante ni moo di boobu la defete ndax itam bëriwul ñu féetewul lu ni mel moom Modou Lo ma nga xam ne dafa bari ay fans lool bëri ñu ko bëgg démb daal mënees nañoo nammeeku que ni bokk na ci takkusaan yi nga
xamante ni histoire dina ko bind waaye bokk na tàkkusaan yi nga xam dina naqari lool kookee nga xamante ni moo di Modou Lo à chaque fois bu dajee ak ka nga xamante ni moom moo di waa kër Double Less ñu daal di koy duma daan ko bokk na ci li nga xamante ni waa Parcelles yëpp la naqari démb ba ñu daanee ka nga xamante ni moom moo di Modou Lo Franc dafa daal di daanu ci suuf sénégalais yu baree bari daal di tiit moom Franc daal di yëngu bu baax a baax am ca naqar gu yaatoo yaatu ndax itam ku xam Franc xam ko ak ka nga xamante ni moo di Modou Lo waaye itam réaction Balla Gaye 2 ca fa nga xamante ni moom moo di ca canal mu ngay xam le ni ka nga xamante ni moo di Sa Thiès fa mu teg bëtam weesu na fii waaye itam la nga xamante ni moom la waroon na am rek moom la jël si ndax itam ku xam ka nga xam ne moo di Sa Thiès xam ne nitu làmb la te caa dafa mën la muy def lool ba tax na ña nga xamante ni ñoo di ay fan Sa Thiès ni ki démb yëngal nañ bu baax a baax foofee nga xamante ni moo di ca buntu kër Sa Thiès waaye itam jabar ak am di jàmm yëpp gis nañ leen ñu jël la nga xamante ni moo di couronne defar ko di ko teg seeni bopp kon itam mu nekk joie bu yaatu ca boobu leen làmb ju rëy la woon làmb joo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg ñëpp ko doon seetaan ndax itam canal da koo jëndoon doon ko teg itam loolu itam daal di indi woon tuuti polémique ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo tàmboon di ko seetaanee ci fa nga xamante ni moo di ca télé yooyu nga xam ne lu ci mel ni 2STV tamit kenn mënatu ko faa seetaan ba tax na ña nga xamante ni ñoom ñooy ay nitu làmb daal démb bëgg nañ lool ci victoire ba nga xamante ni moom la Sa Thiès daal di am ci kaw kookee nga xamante ni moo di Modou Lo mu mel ni ñooñee nga xamante ni daal ay am di jàmm ñu dëkk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Géejawaay bëggoon nañu lool xale Géejawaay bëgg la ñu ñibbee ni ki démb waaye kon ay Parcelles yi ñi ca réerul bari na lool ndax itam defet bu ñu toll nekkul loo xam ne dafa neex a supporter lamb ji nag démb sénégalais yu baree bari bëgg nañ ci organisation ba fa am waaye itam gisuñu benn cambal ca géew yooyu waaye itam la gën a neex ca lamb ja mooy dañ ko bëre ci fair play mu jeex ci fair play ñu gis ña nga xamante ni ñoo di ay jegeñaale Modou Xarañ Lo daal di jug ñibbi ña nga xamante ni ñoo di ànd ak Sa Thiès daal di waaxu ànd ak seen ambiance wutali fa nga xamante ni moo di seen kër démb daal mënees nañoo jàpp ne lamb daal judduwaat na waaye itam judduwaat na ci beneen fànn moom Sa Thiès ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari ni ki démb ñu ngi commentaire ku nekk naan ko Sa Thiès lu koy xaar ci lamb ak lan moo ko mën a indi ci avenir am moom Sa Thiès ma nga xamante ni ñu baree bari nag nee nañ bés bu ñu demee ba nga xamante ni moom saa dalu na ba ñu war kaa jox combat am na ñoo xam ne bu mu ko mës a nangu jël ko ku di ñu toll ku ci mel ni Franc ak tant d'autres mu mel ni moom Sa Thiès dina may loxo xale yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf ñu daal di jug ca kaw moom Sa Thiès nag itam bari na ay propos yoo xamante ne sénégalais yi ak nitu lamb yi ñu ngi koy proposé mooy mu dem defaru toogaat ba ci kanam soog a diggawaat ci li nga xamante ne moo di lamb ndax itam roi des arènes du ay caaxaan ka mu daan daanaan la ka mu daan dafa nekk koo xam ne takkusaan gu nekk am na ko ci réewum Sénégal rawatina ci ak lu lamb waaye itam mu mel ni buum la delloo ca mboy mboy ga ndax waa kër kookee nga xamante ne moo di Double Less saay buñ dajee ak waa Parcelles daal leen di defal bagage nag sénégalais yëpp nag nee nañ kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 jox na secret ba rakkam joojee nga xamante ni moo di Sa Thiès ba tax na tey défaite bi nga xamante ni moom la Modou Lo fanaanoo dina mbokk ci li nga xamante ni daf koy naqari lool wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo. l'accident bu métti ba nga xamante ni mu nga amee ca diwaanu Linguère la daal di amee ca fa nga xamante ni moom moo di Barkédji boobu accident bu méttee métti bi nga xamante ni am na ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañ ca seen bakkan ak cas grave bi nga xamante ni actuellement mu nga ca loxol docteur mu nekk accident bu méttee métti oto ba jóge woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay nekk ab 4x4 moo doon daw dal ak vitesse ak tam bi muy daw ak vitesse yooyu mu ngi jóge woon ci diwaanu Ndakaaru wutali fa nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Matam la doon dem nag ba l'accident daal di koy def ca yoon ba ci diggante foofee nga xamante ni moo di Barkédji ak Linguère nga xamante ni ay kilomètres moo dox ci diggante bi foofee la accident bu méttee métti daal di amee ca croisement Barkédji ba ca ñoom ñooñee nga xamante ni nag ñoo nekkoon ca 4x4 ba ak passager yi nga xamante ni ñoo doon jéggi daal di ñàkk seen bakkan mu nekk l'accident bu méttee métti xewee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Linguère nag boo ko déggee moo di Daara Jolof ca Barkédji mu nekk mbir mu méttee métti ci digganteem ak foofee nga xamante ni moo di Linguère oto ba nag mu nga wutali woon fa nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Matam gannaaw coow la fi Pakola Baldé daal di amoon ci kookee nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam ñu jiiñoon ni moom Pakola Baldé dafa bokk ca ña nga xamante ni ñoo rey lu ni mel moom moomee nga xam ne nag moo di Pakola daal di nañ koy libéré ginnaaw loolee nga xamante ni moo di brigade de recherche ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu ñàgg libéré nañ ko daal moom moomee nga xamante ni moo di Pakola Baldé nekk ab lutteur bu ràññeeku lool ñu baree bari ci réewum Sénégal ñu ngi ko doon ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Pakola ci coow la nga xamante ni ab rey borom saret la woon daal benn charretier boo xamante ni dañ ko agressé ba
noppi itam daal di koy rey mu nekkoon mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ba sénégalais yu baree bari doon susiyewu ci kaaw kookee nga xamante ni moo di Pakola Baldé. ñu dem ak yéen ca la xew foofee ca diwaanu Ngeexoo la fa xew nekk na daal mbir mu doy waar ab xale boo xamante ne itam mu ngi toll ci 6 ans moom lañ daal di fekk ci ab auto policier mu daal di ñàkk bakkanam lu doy waar lu métti foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Ngeexoo waa Ngeexoo la ñu xëyee bokk na ci li nga xam ne lu leen naqari lay doon nekk seen tuut tànk boobee nga xamante ne itam mu ngi toll ci juróom benn at kese ñu daal di koy faat gu doy waar lañ ko daal di faat ndax itam ñoom ab koor rek lañ ca daal di am mu nekk mbir mi nga xamante ni daal doy na waar lool mu nga xewee ca diwaanu Ngeexoo. gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal kañ ca jàppoon nag nekk ku siiw di wuyoo ci turu As Jonn moom nga xam ne jàppoon nañ ko ci coowal Pape Cheikh Diallo li waaye itam ka nga xamante ni moo di soxnaam dem na ba defi la nga xamante ni moo di ab test bañ xamal ko ni jàngoro joojee nga xamante ni moom la ñuy toppee borom këram googu daal di wu koy dal benn yoon mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool sénégalais yëpp di ci posé wu la question lu waral lu ni mel ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di soxnay ñooñee nga xam ne dañ leen di toppee borom ñaari turi daal saay buñ demee defi la nga xamante ni moo di boobu le test dañuy daal di def la nga xamante ni moo di négative maanaam duñu gis lu ni mel ci seen ak yaram mu nekk loo xam ne daal jaaxal na ñu baree bari mu nekk kookee nga xamante ni moo di soxna As Jonn ñu di ko toppee loolee nga xamante ni moo di mbiri góor jigéen moom moomee nga xam ne daal moo di xale bu jigéen boobee nga xamante ni jabaram la daal jàpp nañ ni demoon na ba defi loolee nga xamante ni moo di test ba mu demee def ko nag test ba dafa négatif amul la nga xamante ni moo di boobu la jàngoro gën nag àdduna daldi Djibson boobee nga xamante ni naqari na sénégalais yu bare bari mu nekk ab rappeur international waaye bokkoon jëmm joo xam ne da daan joxe li nga xam ne moom moo di ay leçon de morale moom moomee nga xamante ni génn na àdduna nekk ki nga xamante ni moo di daldi Djibson ñu di met masawu ay mbokkam waaye tam muy méttit gu rëy ci réewum Sénégal ñëpp a ko naqaru waaye ñëpp a ci am lu leen naqari lool ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Djibson dina yëgsi si réewum Sénégal niki suba bu 10 heures jotee fa lañ koy denc foofee nga xamante ni moo di ci armel yu Yoff moom moomee nga xamante ni daal moo di Djibson dinañ ko jébbal boromam ci armel yu Yoff dikki bu 10 heures et demi daal di jotee mu nekk loo xam ne métti na lool moom moomee nga xamante ni ab rappeur international bu ràññeeku woon lool ci réew mi la woon nekkoon koo xamante ni daana jàllale ay message yu am solo demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal tuwaabe niki noonu kookee nga xamante ni moo di Naya nekk jëmm ju ràññeeku lool moom Naya nekk ab influenceur sénégalais boo xamante ni mu ngay jaay la nga xamante ni moo di diw doon jaay la nga xamante ni moo di meuble live ba nga xamante ni mu ngi ko doon rëkk niki démb moom moomee nga xamante ni moo di Naya yëkkati na kaddu yu daw yaram jooy bay bëgg a dee di xam le ni moom place bu mu ubbi ñu yàq ko ba mu commencé jaay loolee nga xamante ni moo di ay diw sénégalais yu bare bari ràññee ko loolu bëgg ay produit am di ko jënd waaye bàyyi wuñ ko benn yoon mu wéyal la nga xamante ni moo di ay activité am mu nekk ca la nga xamante ni moo di mbiri jaayum diw ma sénégalais yi ku nekk ca moom nekk ca yaramam ba mu mujjee koo bàyyi mu ubbi waat la nga xamante ni moo di aw showroom bu rëy doon fa jaay la nga xamante ni moo di ay meuble bàyyi wuñ ko benn yoon boutique ba daal di avancé noonu lañ ko toppee di ko liggéey moom moomee nga xamante ni moo di Naya ba boutique ba daal di tëj nee na sax mës naa ñëw ca buntu boutique boobu daal di fay fekk la nga xamante ni moo di ab béjjën la fekkoon ca buntu boutique ba béjjën ba daal di koy tiital loolu bokk na ci li nga xamante ne place am boobee nga xam ne mu ngi fa doon jaayee ay meuble da kaa mujjee woon tëj kon nag mu ngi doon dund ay situation yu méttee métti nee na dafa sës ay xarit yoo xam ne dañu ko jigéen lool di ànd ak moom lépp loo xamante ni naqar la ci àdduna ñoo ko koy teg nekk ay xarit yi boppam mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ca live ba nga xamante ni moom Naya mu ngi ko doon dëgg mu mel ni ñoom ñooñee nga xam ne ay influenceur lañ nekk ci réseau yi saa su nekk ñu ngay jàkkoonteeg ay métit yu méttee métti rawatina ci li nga xamante ni moo di milieu showbiz bi bu dul Mame Ndiaye di Naya bu dul Naya di Mami Cobra bu dul keneen ak keneen di keneen mu mel ni loolee nga xamante ni daal moo di mbirum jaay ci TikTok bi dafa bari danger lool ñoom ñu ngi koy dund ba tax na saa su nekk ñoom ñu ngay génne lu ni mel itam di masawu kookee nga xamante moo di Naya ca la nga xamante ni moo di situation ba nga xam ne guddi yi toll mu ngi koy dund ba di ko génne ci ab live boole ko ak ay jooy yu méttee métti ñu wëyaat ak yéen ca combat ba doxoon ci diggante kookee nga xamante ni moom moo di Sa Thiès ak Modou Lo moom Modou Lo def na ab conférence de presse ni ki démb daal di janoog presse bi xam le ni la nga xamante ni moo di défaite boobu mu ngay encouragé moom Sa Thiès waaye tam mu ngay ñaanal bu baax a baax fansam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër fépp fu mu yëgsi si àdduna ay fansam lan gannaaw poste boobu moom moomee nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo daal mu ngay dalalaat xelu ña nga xamante ni ñoo di ay supporteram bu baax a baax te itam di leen jaajëfal di leen xamal ne fépp foo xamante ni carrière am yëgsi na fa moom Modou Xarañ Lo ñoom dañ caa bokk te itam dañ caa joué rôle bu am solo ci loolu la ñuy desani ndax itam kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès mu ngay xam ne ni dina jël congé bu toll ci 2 ans ferme yoo xamante ni moom Sa Thiès fas yéene wu la jël benn làmb dafay defaru ba noppi itam daal di noppalaale yaramam Sa Thiès loolu la daal di teg ci loxo askan wi di xam leen ni daal 2 ans dina ko toog ak li nga xamante ni moo di roi des arènes bi soog a jël loolee nga xamante ni moo di ay combat mu nekk mbir mi nga xamante ni moom Sa Thiès daal moo ko def ab communiqué noonee lañ ko jotee noonee aussi la ko amateuru làmb yëpp daal di déggee mu nekk mbir mi nga xam ne moom Sa Thiès moo ko daal di génne daal di xam leen ni dina toog ñaari at yàlla yoo xamante ni fas yéene wu la bëree waaye tam fas yéene wu la jàkkaarloo kenn ci nit ñi nga xamante ne
ñu ngi ko koy proposé guddi yi ñu toll moom Sa Thiès mu mel ni dafa bëgg a téye boobu le couronne boole koog defar bu yaramam ndax ñenn ci sénégalais yu bare bari ñu ngi naan ko roi des arènes du ay caaxaan te boo ko xasee ba jël na nga am ay précaution yoo xam ne nanga ko ca jël bu baax a baax la daloon Balla Gaye 2 mel na ni loolu la ñuy bañ mu daal di dal ka nga xam ne moo di Sa Thiès ba tax na loolee nga xamante ni moom moo di roi des arènes boobee nga xamante ni moom Sa Thiès daal dina koy jël fas yéene na caa defar yarama waaye fas yéene naa toog ñaari at yoo xamante ni jël benn yoon la nga xamante ni moo di ay combat moo di ca teer boobu la ñuy dese di ndax dafa am ku ca ñàkk bakkanam ba ñoom ñoo nga xamante ni ñoo nekk ca boobu li mbir daal di dakkal loolee nga xamante ni moo di seen ab liggéey ña xëyoon dem jëli la nga xamante ni moo di teer ba jotuñu koo jël ndax ba ñu yeggee ca 6h30 lañ leen xamal ni leen teer bi dawul maanaam bés bi nga xamante ni teer bi dawul bokk na ci bés yi nga xam ne day diis lool ci ñi nga xam ne dañoo tàmm jër lu ni mel daan dem ak dikk diggante jam ñaajoog Dakar nag tey ña fa daan jóge bëri nañ ay jafe-jafe lool ngir def loolee nga xamante ni moo di seen ab liggéey ndax dafa am ku ñàkk bakkanam ci loolee nga xamante ni moo di ca teer ba nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ba tax na ñoom ñoo nga xamante ni ñoo di liggéeykat ya nekk ca boobu le mbir daal di dakkal seen loxo la doy waar mooy que ni ñoom ñoo di liggéey ca teer ba xam le nan dinañ def seen ab communiqué xam le ban heure la boobu le train di commencé waata di daw mu nekk mbir mu metti lool ci train express ba nga xamante ni moo di teer daan jóge jam ñaajo wutal si fa nga xamante ni moom moo di Ndakaaru Njaay jël jóob ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi ab réseau d'avortement bu doy waar réseau boo xamante ni dañu daan jaay la nga xam ne moo di ay produits pharmaciens maanaam dañ daan jaay ay garab yoo xamante ne ay garab yi pharmacien la ñu tuddee ko kër sëriñ bi ñu defaale lu doy waar ca biir nekk loolee nga xamante ni moom moo di ay avortement clandestin yu doy waar ya nga xamante ni ñu ngi ko doon def foofu ba tax na ñi nga xamante ni ñoo di brigade de recherche bu Hann Bel-Air ñoo daal di jàpp lu ni mel daal di leen di teg loxo xam le ni ñooñee nga xamante ni ñu nga nekkoon foofee ca ginnaaw stade Demba Diop doon jaay ay garab rawatina doon defaale loolee nga xamante ni moo di avortement clandestin bu daal di doy waar ñoom daal daan nañ leen di teg loxo ña def boobu leen liggéey nekk ña nga xam ne ñoo di brigade de recherche ba liggéey bu am solo bañ ca def ba daal di leen di teg loxo ndax itam dafa bokkoon ci réseau yu mag yi nga xamante ni képp ku bëggaan a avorter dafay daati wutali waaye itam li ca gën a doy waar mooy garab yi nga xamante ne moo di kër sëriñ ba ñu ko daan jaay mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool sénégalais yu bare bari daal di cay tiit ak yéen ba ca États-Unis ngir ka nga xamante ni moo di Nabou Dash si Nabou Dash la ñuy desani Nabou Dash ma nga xamante ni xaritam boobee nga xamante ni moo di Californie Sall mu yëkkati ay audio daal di koy jàllale xam la ni moom moomee nga xamante ni moo di Nabou Dash dafa yàq loolee nga xamante ni moo di ëmb lu doy waar la nga xamante ni nag noonee la ko nit ñi déggee ca audio ba daal di cay am njàqare lool moom Nabou nag daal di nay génn ba def ci ay révélation daal di xam la ni dëgg la moom Nabou mu ëmboon na ba mu yàgg mu daal di deñ ndax ëmb ba la ko dindi moom moo di dafa amoon ay complication maanaam dafa feebaroon yaramam munu téye boobu la ëmb moo waraloon nag ëmb ba daal di deñ ndax itam su ko dindiwul woon dafay am ay complication nee na wér gi yaramam moo ko gën a lu mu mën a am ba tax na ba mu demee ca docteur ñu xamal ko di ko ëmb bi dafa war a deñ moom Nabou tegu ca baat mu daal di koy dindi nee na looloo waral nag loolee nga xamante ne moo di audio ya Californie Sall daal di génne xam la ni moom moomee nga xamante ni moom moo di Nabou Dash dafa yàq ëmb moom yàqul ëmb dafa fekk ni dafa feebar yaramam mu ko woon téye looloo waral moom moomee nga xamante ni moom moo di Nabou ba daal di fay yam hôpital la ñu ko dindee ndax itam dafa feebar roon moom Nabou Dash ma nga xam ne ñibbi na foofee nga xamante ni moo di ca États-Unis la daal di toxu nag waral coow li muy bari moom Nabou niki tey nag rëkkoon na ab live fam daal di wëyal la nga xamante ni moo di ay activité am ñu demaat ak yéen ca ka nga xamante ni moo def menace bu doy waar di wuyoo ci tuuru Babacar Ndiaye moom Babacar Ndiaye ma nga xamante ni menace ba mu def jëmalewu ko fenn fu dul ca famille présidentielle ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Babacar Ndiaye actuellement daan nañ ko ñaari weeru kaso ak itam amaat bu toll ci 50 000 francs moom Babacar ma nga xamante ni ci réseau TikTok yi moom la partagé woon bi les vidéo bi nga xam ne moom la doon menacé famille présidentielle looloo waral tey caabi daal di koy féete ginnaaw mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar loolu félicitations à bébé Binta ma nga xamante ni moom la tout tànkam ba daal di gane si àddina ni ki tey nekkoon bés nga xam ne moom lañ ko doon tuddal ñëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal tout tànkam boobu gane si àddina di wuyoo ci turu Astou Thiam sénégalais yëpp di ko ca ñaanal ba noppi itam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér bébé Binta maam tout tànk demoon di tuddi ji ànd ak ka nga xam ne moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Fallou Thiam ñu nekk en parfaite complicité moom moomee nga xam ne moo di bébé Binta mu def lu simple toog tegle ay tànkam ànd ak ki nga xamante ni moo di borom këram ñu def ko yëfi xale tudd mu ala dawme ba ñu jël tout tànk ba tuddee ko seen doomu baay boo xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Astou Thiam
Thiam moom moomee nga xam ne nag moo di Fallou Thiam mbégte mu yaatu la am gannaaw ba doomam jooju gën a see àdduna waaye la ca gën a neex mooy gis nañ ko saa su nekk muy gën a jige kookee nga xam ne mooy jabaram jooju di bébé Binta waaye tam seen complicité di wëy ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi combat ba doxoon ci diggante Franc ak kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès moom Sa Thiès gannaaw ba mu décidé ngir toog ñaari at yoo xamante ni fasul yéene am combat commentaire yi nag bari na ci yenn fleur yi sénégalais yu baree ngay yëkkati lu ni mel naan kan lu waral ñaari at ñenn ñi tamit ñu ngi naan c'est normal ndax moom moomee nga xamante ni moo di Sa Thiès mën na toog ñaari at defaraat yaram bam noppi waajalaat boppam bu baax a baax ngir mën a jàkkaarloog xale yi dina jox sens xale yi may loxo mag ñi waaw wala déet nekk question bi nga xam ne moom la axlu làmb yëpp di waxtaane waaye moom la axlu làmb yëpp di xalaat sénégalais yëpp ngay xalaat ka nga xamante ni moo di Franc waaye tam moom moomee di Sa Thiès mel na ni boppam kookee nga xam ne moo di Franc traversé wu ci benn yoon ngir mu daal di janoog moom mënul jóge parcelle delluwaat parcelle moo nekk kàddu yenn fleur yi donc ñu baree bari ci sénégalais yi daal ñu ngay xaar moom moomee di Sa Thiès yan réaction la fas yéenee def ci la nga xamante ni moom des arènes ba mu yor moom moomee di Modou Xarañ Lo gannaaw defet ba nag jaajëfal na ñëpp ba noppi tam di wéy di woo ay fansam di waxtaan ak ñoom gis nañ benn vidéo moom ak xale boobu vidéo bi circulé moom moomee nga xam ne moo di Modou Lo naan kan noppil ba noppi muñal mu nekk li nga xamante ne moo di kàddu yi muy dëgtal Modou Xarañ Lo ànd ci ak gëm yàlla gu rëy ba noppi tam di wéyal la nga xamante ne moo di ay activité mais sénégalais yu bëree bëri lu leen naqari rek la ñu daal di am commentaire yi bëri na waaye tam challenge yi bëri na ci defetam boobee nga xamante ne moom la am ci kaw Sa Thiès doomi Double Less joojee nga xamante ne moo di rakk ci Balla Gaye 2 doomi Guédiawaye ja daal di jël loolee nga xam ne moo di roi des arènes ba daal di koy yóbbu foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Guédiawaye sénégalais yu bëri nag yenn fleur ak yenn fans Modou Lo yi daal ñu ngi naan Modou Xarañ Lo waru woon dugg fa nga xamante ne moo di ca Guédiawaye ndax waa Guédiawaye dañuy sotaate looloo nekk question yenn fleur yi waaye tamit lu ci mënti am kookee nga xamante ne moo di Sa Thiès nekk na roi des arènes waaye tam daan na ka nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo la xew foofee nga xamante ne moo di ca Sacré-Cœur Sacré-Cœur la fa xew nekk na mbir mu doy waar ba noppi tam daal di metti ñetti employé yu nekkoon ci ab immeuble bu mag a mag ñoo doon déplacé wu ci machine ya nga xamante ne moom lañ doon yéeg ngir daw wutali ca kaw machine ba nag moo daal di rëcc ñoom ñetti ñëpp daal di yëgg suuf fa la ñu daal di gaañoo ñu dee gu metti ca la nga xamante ne moo di seen ab liggéey foofee ca Sacré-Cœur la daal di xewe mu nekk nag ab accident bu méttee métti ca liggéeyukaay ba nga xamante ne ñoom fa lañ nekkoon ngir daan seen doole daal fa lañ daal di daanoo ba daal di ñàkk seen bakkan mu mel ni Sacré-Cœur mbir mu ni mel du fa faral di gëj ci immeuble ya nga xamante ne ñu ngi koy tabax bu amul kenn ku fomp daanu dina am koo xam ne day yéeg daal di daanu ñàkk bakkanam mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool mu nga xewee ca foofee nga xamante ni moo di ca Sacré-Cœur ka dee ca teer ba tax na sénégalais yu baree bari am ay souci ci teer bi ca la daal am nit koo xam ne moo taxaw ci keer bi daal di ñàkk bakkanam ci ñàkk bakkanam anam yu doy waar ba tax na niki démb teer bi mu jéewul woon daw waaye passager yi nga xamante ni ñoo doon jóge Dakar jëmale foofee nga xam ne moo di Diamniadio ak ñu jóge Diamniadio di ñëw ci diwaanu Ndakaaru Njaay am ca naqar gu rëy a rëy mu nekk ab événement bu tragédie ci li nga xamante ni moo di train régional boobee nga xamante ni mooy daw Dakar Diamniadio mu nekk li nga xam ne metti na lool ba noppi itam daal di doy waar ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ab wujju ba nga xamante ni moo jàpp moroom mu wujjëm ñoom ñaar ñuy jote mu daal di koy bu mbax mu daal di daanu def ab focus maanaam ëmb bu yàqu la ca daal di jëlee ba tax na moom moomee nga xamante ni moo ba max wujjëm boobu ba loolu daal di koy dal moom actuellement mu ngi ca loxol yoon mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool wujje jarul dee tax ñu demaat foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbuur itam ab wujj moo jàpp ka nga xam ne moo di moroom mu wujjëm wa yóbbu ko ca fa nga xamante ne fa la ñuy rootee daal di koy dóor nëqal ko dóor ko ba muy bëgg a dee yàq kanam nga yëpp tax na sénégalais yëpp am ca njàqare mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbuur mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ci wujj dong jarul loolu nekk commentaire yu yenn fleur yi ñu baree bari ci askanu Sénégal am njàqare ci lu ni mel mu jàpp ka nga xamante ni daal moo di wujj ba yóbbu ko ca fa nga xamante ni fa la ñuy rootee dóor ko ba muy bëgg a dee daal di yàq kanam nga yëpp yàlla na suuf woyof ci kawam la ko ñëpp di ñaanal ko kee nga xamante ni moo di Daddy Djibson ma nga xam ne jëbbal nañ ko boromam niki démb foofee nga xamante ni moo di cimetière yu Yoff mu nekk mbir mi nga xam ne daal métti na loolu ay témoignage yu baree bari ñoo tukkee ci ay boroomi artiste am waaye tam ay niti boppam ña nga xam ne teewoon nañ ci lu ni mel mu nekk mbir mi nga xam ne métti na ba noppi tam daal di doy waar xewee foofee nga xamante ni moo di ca Yoff fa lañ ko daal di denc mu mel ni moom moomee nga xamante ni moo di Daddy Djibson dernière pas waa du naam ña ko doon gunge nekk ay xarit am di jàmm ay nit ñoo xam ne dafa séqoon ak ñoom jàmm ba noppi tam séq ak ñoom teraanga ñu mu daal di génn àdduna gunge ko ak naqar ñu gunge ko ak tiis gunge ko ak ay rango ñoom ñëpp am lu leen naqari lool ci jëmm joojee nga xamante ni moo génn àdduna nekk ab artiste sénégalais bien aimé nekk ku ràññeeku lool yàgg yëkkati ay moo di ko jëmle ci askanu Sénégal rawatina di sensibiliser mu nekk koo xam ne daal ba mu génnee àdduna bokk na ci naqar gi gën a tiis fii ci réewum Sénégal
félicitation à Mamiko nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réewum Sénégal bokku ca série boobee nga xamante ni moo di bété niki démb la doon def loolee nga xamante ni moo di Anytime moom Mamiko ñu gis ko mu daal di sañse tenue bu bula bu siblim teg ci ay oram mu waajal la nga xamante ni moo di bés bi nga xamante ni ci lañ ko fas yéenee may borom kër ginnaaw bu tàkku saat jotee Mamiko nekk koo xam ne yàgg na joxe ay leçon ci internet bi waaye tam nekk jëmm ju ràññeeku képp ku ko mës a topp am nga ca njariñ moo nekk kàddu yenn followers yi démb ba mu publier boobu la vidéo ci guddi gi sénégalais yu baree bari ñu ngay yëy yàbb ci lu ni mel te itam di ko ñaanal bu baax a baax di ñaan sëy boobu bokk ci sëy yéen ñu taqee ca aras Mamiko nekk koo xam ne ñëpp a ko yéene lu ni mel ndax mbaaxaayam moo tax sénégalais yu baree bari bëgg lool ci moom ba ñaanal ko ci sëyam boobu bokk ci sëy ya nga xam ne ñu ngi ko taqee ca aras te itam mu am ca njaboot gu barkel ñëpp a ngi koy félicité di ko ñaanal Mamiko l'artiste international bi nga xam ne mu nga nekk ca série boobee nga xam ne moo di bété te itam nekk ab influenceur international ñëpp xam ko ba noppi itam mu ràññeeku lool naaw avortement yeeg coow yu fi jaar ci kookee nga xamante ni moo di Nabou Dash moom Nabou Dash mu ngay xam le am na ab sénégalais boo xamante ni yëkkati na lu toll ci 100 millions daal di ko koy may moom moomee nga xamante ni moom moo di Nabou Dash mu ngay xam le ni kooku moo koy jàppale di ko soutenir financièrement que génne yooyu la information nag du kenn ku dul Seneweb xam le ni homme d'affaires ba nga xamante ni mu ngay may doole kookee nga xam ne moo di Nabou Dash ma ca États-Unis fan yi coowal Nabou Dash yëngaloon lool ci internet bi rawatina coowal audio li nga xam ne jaar na fi ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Californie Sall moom moomee nga xam ne moo di Nabou nag daal cee indiwaat ay leeral xam le la waral moom Nabou daal di absacté dindi loolee nga xam ne moo di boobu la ëmb dafa fekk ni moom Nabou Dash dafa amoon ay problème yoo xam ne ci wàllu wér gi yaramam la te itam mënul woon supporter garder boobu la ëmb bu loolu la ko médecin yi daal di conseil mooy mu dindi ko looloo waral mu am boobu la avortement moom moomee nga xam ne daal moo di Nabou Dash géeram digganteem ak Californie Sall ngay wéy gannaaw ba mu toxusee foofee nga xam ne moo di États-Unis wàccaay lu rëy yi li mu yaa gisee di wàcc bés boobee nga xamante ne moo di le 11 avril ga nga xam ne moom mi yaa gisee mu ngi ko fas yéene rëkk ca Grand Théâtre ba nga xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi koy bàyyi xel ci bésam bu rëy boobu moom moomee nga xam ne nag moom moo mi yaa gisee moom mi yaa mu ngay xam ne loolee nga xam ne moo di wàccaay loolu waaye itam gis nañ ko trine bi nga xam ne am na ko ak kookee nga xam ne moo di visi sénégalais yu baree bari ñu ngi apprécier moom mi yaa mi nga xamante ne mu ngi ci yoon te itam di doxal loolee nga xam ne moo di musique lu ko musique may mu jël loola nekk kàddu yenn followers yi jëmale ko ci kookee nga xamante ne moo di artiste international boobu di Mia Guissé di waajal bésam bu rëy boobee nga xam ne moom la fas yéenee def foofee nga xam ne moo di ca Grand Théâtre communication baa ngay wëy waaye moom Mia Guissé mu ngi ca wàccaay la nag ci fànn yu ne mu mel ne bésam boobu dinañ fa gis ambiance waaye dinañ fa gis spectacle bu amul fenn sénégalais yu baree bari di xaar lu ni mel ndax itam bokk na ci événement yi gën a mag en mois d'avril bi sénégalais yëpp di xaar ndax ba mu defee boobu la annonce ak léegi daal sénégalais yëpp a ngi toog di xaar bésam bu rëy bi nga xam ne moom fas yéene na koo rëkk foofee nga xamante ne moo di ca Grand Théâtre ca l'accident bu métti ba nga xamante ne mu nga am foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Sédhiou la daal di xewee accident bu méttee métti ji ab chauffeur boo xamante ne mu ngi jóge woon fii ci diwaanu Ndakaaru ngir wutali fa nga xamante ne moo di Sédhiou ngir wàccee ca marché ba loolee nga xamante ne moo di boobu le marchandise maanaam day def ay livraison ci dëkk yu ni mel xale bu góor ba nag mu nga tudd la nga xamante ne moo di Combaan juddu en 1997 ca diwaanu Thiès waaye itam mu nga dëkk fa nga xamante ne moo di HLM bu Dakar moom moo daal di ñàkk ba kanam ci accident bu métti ba nga xamante ne mu nga am foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Sédhiou accident bu méttee métti gannaaw ba ñu ko identifié ak léegi sénégalais yu baree bari dañ ca am ñaqare waaye tam dañ ca am lu leen naqari loolu mu nekk am camion boo xamante ne mu ngi doon def Dakar Sédhiou daal di def ab l'accident bu méttee métti ba am ku ca ñàkk ba kanam nekk kookee nga xamante ne moo di boobu le chauffeur méttit bu yaatoo yaatu la ba sénégalais yëpp daal cay am lu leen naqari loolu ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ay borom ñaari tur yi nga xam ne guddi yi ñu toll mu ngay gën a rëmbee Sénégal kañ ca jàppaan nekk kenn ki nga xamante ne moom moo di Khaby Fashion nekk jëmm ju ràññeeku lool nekk koo xam ne ab terrain international la daan yëngu ci wàllum mode moom lañ daal di jàpp ci lu ni mel nag ñu ngi ko jàppee ci coowal borom ñaari tur yi maanaam fi góor jigéen yi nga xamante ne lëmbe na réewum Sénégal ci lañ ko daal di jàppee mu ngay wuyoo ci turu Khaby Fashion nekk góor goo xamante ne ràññeeku na lool moom daal loolu nga xam ne jàppee nañ ko sénégalais yu baree bari am nañ ca lu leen naqari lool dossier baa ngay wéy am na ñaar ñu jàppaat fa nga xam ne moom moo di Rufisque c'est-à-dire ca biir Sangalkam lañ jàppee ñaari góor yoo xam ne dañoo nekkoon di def loolee nga xamante ne moo di acte contre nature bi ñuy tere ci réewum Sénégal wàllum góor jigéen ñi ña ko jàpp nag mu nekk brigade de recherche bu Kër Massar ñoo daal di def liggéey bu ni mel ba daal di jàpp ñaar ñooñee nga xam ne dañ leen di toppee loolee nga xamante ne moo di birum ñaari tur yi mu nekk mbir mu doy waar coowal góor jigéen li ci réew maa ngay wéy di lëmbe réewum Sénégal sénégalais yu baree bari nag commencé caa am njàqare ndax itamit saay bu ñu xëyee am kuñ ca jàpp ku bees waaye tam feebar ba ñu cay dégg bokk na ci li nga xam ne jaxal na sénégalais yu baree bari am nañ
ko naam waaye souci bi nga ci am mooy que ni képp koo xamante ne sa partenaire dem na def lu ni mel sa jabar wala sa coro waaye itam dañuy gis ni lu ni mel dalu la mu nekk mbir mi nga xam ne daal yéeme na lool ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ci loolee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi fu la wër yu baree bari ak yenn commentaire yi daal ñu ngi xam le ni mbiri borom ñaari tur yi mu ngay mujjee ci tournure boo xamante ni du leen neex ka nga xamante ni nag mooy wuyoo ci turu lëx-lëx di ki démb ñu ko jël ci ab live di ko laaj moom lëx-lëx lu tax mu jël kookee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo daal di koy def profil mu ni moom digganteem ak Pape Cheikh Diallo yoonu kenn nekku ci Pape Cheikh ak moom la ñu séq loolu ñoom ñaar la tax na sénégalais yu baree bari yëkkati photom boobu moom moomee nga xam ne moo di lëx-lëx di ko affiché waat te itam di ca teg ay kàddu yu ñagas moo jaaxal nag ñu baree bari si réew mi Sénégal ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi show bi sénégalais yi di posé wu mooy loolu lee nga xamante ni moo xew sa GFM mel na ni ab émission moo fa doon jàll gannaaw émission ba nag dañu ko publier matul ay minutes ñu daal di supprimer lu ni mel tax na sénégalais yu baree bari di posé wu la question lan moo tax waa GFM daal di supprimer lu ni mel explication la ñëpp di laaj ci émission ba nga xamante ni daal daan nañ koy supprimer gannaaw ba mu jàllee ci ay minutes képp ñu daal di koy supprimer citation à Mamiko ma nga xam ne niki démb laay xayri ga daal di jóg ginnaaw ba takk saan jotee ca la ko sénégalais yëpp di souhaiter heureux ménage moom Mamiko nekk artiste sénégalais bien aimé nekk ca série ba nga xam ne moo di bété bété waaye tam yàgg g ay série moom moomee nga xamante nag moo di Mamiko nekk jëmm ju ràññeeku xewam ba démb ne mekku nañ fay artiste sénégalais bien aimé ak ay influenceur digganteem ak ka nga xam ne moo di Dieynaba Tall sénégalais yëpp daal di yokku bég lool ca la ca xew ndax moom moomee nga xam ne moo di Mamiko moom lañ magale woon ka nga xam ne moo di Dieynaba Tall ba muy am loolee nga xamante ni moo di borom kër mu daal di fay yëg ak teranga ju rëy rëy niki démb nag moom moomee nga xam ne moo di Dieynaba Tall moo daal di ñëw yëkkati lu toll ci 500 000 francs daal di koy ndawtal kookee nga xamante ni moo di magam jooju di magaleem ba noppi tam di xaritam muy xam leen seen diggante daal di fësal bu baax a baax la nga xam ne moo fay faral di dox mu xam leen ni moom moomee nga xam ne moo di Mamiko dafa di mag ju baax mag joo xam ne saa su ne mu ngay teg ak ñi nga xamante ni ñoo di ay rakkam rawatina ñoom ñooñee nga xam ne ñoo koy faral di ànd di série yi nga xam ne bu ci mel ni bété bété moom Mamiko mu mel ni bésam bu rëy boobu ñaka ca teewal daal di nay bari lool ku ci mel ni Ami Mbaye gis nañ ko ak tant d'autres sénégalais yu baree bari lañu daal di gis ci bés boobu noonu ñu daal di ñëw ànd ci ak ay témoignage yu am solo di xam le ni Mamiko dafa nekk jëmm ju baax ba noppi tam raar ci artiste sénégalais bien aimé yi ñuy faral di gis ci réseau yi ba léegi ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi featuring bi nga xamante ni Wally Ballago Seck ma nga koy waajal ak nga xam ne moo di Mia Guissé niki la 11 ba nga xam ne Mia moom lay rëkk foofee ca Grand Théâtre tax na Wally Ballago Seck daal di betti kookee nga xam ne moo di Mia Guissé ca ab répétition ànd ak moom Mia ba mu gisee Wally Seck ak cër ba mu ko jox dafa daal di wàcc siège ba toog ci suuf Wally ni ko déet du ca dal ba daal di koy yëkkati moom Wally Ballago Seck mu toog ci beneen ab siège ñu daal di jàkkaarloo def duo bu neex sénégalais yëpp daal di bég fans Mia Guissé yi waaye képp koo xam ne bëgg nga Wally Ballago Seck tamit nga daal di bég mu nekk loo xam ne rafetlu nañ ko bu baax a baax ci Wally Seck mi nga xamante ni képp koo xam ne am nga sa bés bu ca amee wàll dana ca participer bu baax a baax looloo nekk question yi di followers yi doon posé wu naan moom Wally Ballago Seck digganteem ak Mia dafay wéy rek di neex mu nekk diggante bu neex. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér